te mën naa seere ne ku gën a gëm Sëriñ Xaasim Mbàkke ci kaw suuf amul loo wax Sëriñ Xaasim loo def Sëriñ Xaasim looy gis Sëriñ Xaasim ñaar moom xam naa ne fonkoon na ko lool te dégg naa Sëriñ Tuubaa fonkoon na ko lool ki alxuraan nekk ci ab dënnam su àndee ku mel ni man koo xam ne alxuraan nekkul ci ab dënnam buy yónni man lay yónni waaye ci alxuraan ne ci dënnam moom du ko yónni da koy teral fii ci Touba ñoom suñu ay dara mii suñ Ahmadou suñ Modou suñ Xaas moom suñ Abdul Baaxi jamono bi ñuy jàng fa la ma fekk waaye suñ masaan a jàngi ba ñëw day fekk sëñ bi ma génneel ko piliyaan bi ci garab gi mu teg suñu ñëwee njàdd nuyu ko jàmm sant ak ñoom na ngeen sant ñu ne Mbàkke mu ne xam ngeen nu ma sant ñu ne ah xanaa Mbàkke mu ne déedéet sant ma Mbàkke man Gàkku laa sant man maay dugub Sëriñ Xaasim Mbàkke lii sëñ Abibu daan na ko dundee am na benn bés nii ngeen mel nii nga xam dañuy taaru lool li Sëriñ Xaas sëñ Moodu nga xam ne da ngay sangu ba set sol yére yu rafet sëñ parfum bu gën a neex dan na ba daan wax ne sama karaw gi ni mu teel a weexee nii sax parfum moo ko waral sëñ bi moo leen dàqoon fuuf gën leen a civilisé buñ ko sañee wax ci niñ ko mën a déggee lu ngeen a def moo leen ko dàqoon dafa feesoon teel nag akum njàng waaye ginnaaw bi Sëriñ Xaasim Mbàkke làqoo ci la Sëriñ Abibu bu soppiku dëddu àdduna dëddu ko yomb na yomb ndax boo dee ku mel ni man ku yoru dara soo mën ngaa dëdd àdduna waaye balaa ñoo xam kii dëddu àdduna dëgg da ngay mel ne Sëriñ Abibulahi Mbàkke koo xam ne Sëriñ Xaasim mooy sa waajur Sëriñ Xaasim Sëriñ Afiya mooy waajuram te Sëriñ Xaasim Sëriñ Tuubaa ko yaral boppam ci loxol boppam jamono bi Sëriñ Xaasim nelawee bari nañu ko song fi bëgg a jébli ci moom mu ne leen man du ma sëriñ dem leen ci Sëriñ Seex ak Sëriñ Abdul Baaxi ñooy sëriñ ngeen jébli ci ñoom waaye man du ma sëriñ ngir dëddu gum dëddu woon àdduna maag moom ak yàlla suñu borom fii ci kër gi nday turee may dégg këram seen kër laa doon jëlee ay xéewal di ko indi fii ndax sëñ bi maag moom doo nga nekkoon ci kër gi buñ indiwaan añ bi teg ko day ut benn bool dindi li muy xéwloo sotti ko ci ab bool jël sax la bi sotti ci ndox ba mu fees jël la ca des daal may jox ne ma demal fee nga xéwlu boo noppee nga denc ko su ngoonee boo xiifaatee nga xéwluwaat soo noppee nga raxas ndab bi delloo te moom li muy xéwloo ku amul teggin la ndox moomu nga xam ne dafa jaxasoo ceeb bi day fàkk fenn ci booru Lamp Fall fii ab bassin la woon ñu bari xam nañ ko lay fàkk ba mu yaatu bu seggee ndox moomu dana ma demal nga sotti ko fa te nga taxaw ba mu seey nga maasale ko ndax warumal dugub ji walaay taxaw ba ndox mi seey ma maasale ko ñam woowu Sëriñ Abibu moom lay xéwloo kooku dugg àdduna Tuuba benn bés am na mag mu fa ñëw maa ngi ci ginnaaw di segg café ndax sëñ bi bëgg doon kuy fëgg bunt waaye kooku daa ñëw laajte Sëriñ Abibu ñu joxoon ko bunt bi mu ñëw di fëgg bunt bi keroog sëñ bi dafa tàng ne ko kan muy fëgg bunt bi mu ne ko man la mu ne ko bunt bi kenn du ko fëgg fii tubaab dëkku fi boo dikkee da ngay wax asalaamaaleykum wala nga jàng xasida baa nga tudd yàlla waaye fii tubaab dëkku fi bu ko fëggati góor gi doon ko yàlla dimbale ko tey ne ko ñoo ngi tuub mu ne ko lan moo nekkoon say tànk mu ne ko Sëriñ Abibu laay seet mu ne ko Sëriñ Abibu man mu ne ko moom Sëriñ Xaasim mu ne ko seet Sëriñ Abibu Sëriñ Xaasim bari jar na ngay fëgg bunt góor gi ne tekk rek mu ne ko bismillah mu yegg si dugg ci perron bi dalal góor gi mu toog mu génn wooma ma ñëw mu ne ma génneel matelas bi teg ko foofu mu jël matelas bi teg ko fa lal ko ba mu jekk teg fa geeganaay mu dugg ci néeg bi jël kolam teg ci baatam daal di dikk toog daal ne sëriñ bi góor gi na nga def mu ne ko maa ngi fi nga ne koy seet mu ne ko man de Sëriñ Abibulahi Mbàkke laay seet moom Sëriñ Xaasim mu ne ko ndax xam nga ko mu ne ko waaw xam naa ko kay boo ko gisee ni nga ko xàmmee mu ne waaw yaakaar naa dinaa ko xàmmee de mu ne ko bu dul ñaar de benn maa ngi nii keroog góor gi ndekkiwut amit ndax ay jooy bu sëñ bi jógee moo amoo sama doom kaay mu ñëw mu ne kii mooy Sëriñ Abibu Sëriñ Xaasim ma ne ko waaw moo ma kay donc ni di sotteeku rek Sëriñ Abibu ne ko jaru ko ndax ba may nit
ak léegi neexuma xàmme li la ko sëñ bi wax keroog ba muy nit ak léegi neexuma xàmme fii ci màggal yi mujj rek ni Serigne Saliou daan def nga xam ne boo ko joxee lu léwu mu teg ko ci suuf boo ko joxee mu dugal ci poosam Serigne Abibou def na ko màggal gi ñu mujj a màggal fii ci Touba toog ñu koy jox àddi yi mu koy sànni sëñ Modou mi keroog moo ma oo mu ñëw mën a demal ci wetu sëñ ba nga toog addi yi muy sànni nga di ko dajale keroog ku ko jox mu sànni li muy sànni maa ko doon dajale ñu jox ko mu def ci poosam toog naa ku dëkk Ndakaaru xam nga li tax may wax lii comme moo ñu fi dajale war noo ñaaw xam kan mooy Sëñ Abibou ndax mel ni Sëñ Tuubaa moom faat na njabootam gi mel ni Sëñ Abibou moom faat na waaye nag roy ko ci doylu ci am ngor am jom am teggin am fulla li mu bëgg a def kenn mënu koo dévier te loolu mooy li am moo tax rek ñuy wax li ñuy wax waaye mënoon nañ cee sax bañ a dugg moom waaw li may wax wax nga ko tàyyi ku ko tax ku ko taamu tàkk ku ko topp tàkk nit jóge na Ndakaaru nekk ci kër ga joxe addiyaam mu nuyoog sëñ bi xam naa ko xam naa turam su ma ko waxoon du bari xam ko waaye jëru ko maanaam mi rek moo ci am solo ba mu nuyoog sëñ bi ba noppi yëkkati junni bu bees pour ñu jox ko ne ko diw ca Ndakaaru moo la ko jox sa taalibe bu ñu wax diw sëñ bi ne ko am na waaw mu jël xaalis bi lem te kooku ñëw foon am na yitte yu ko fa indi woon ba yitte ja matee ba muy tàggoo it maa ngi teew mu tàggoo ba noppi sëñ bi ñaanal ko daal di génnewaat junni ko tàllal ko ba mu tàlli mu ne ko lii xàmmee nga ko mu ne ko waa Mbàkke lii de junni la mu ne ko mooy junni ba ma joxoon ba nga ñëwee bu moo nekkee nii mu ne ko waaw mu ne ko dara sikku ci de te soppiwuñ ko yi mu ne ko waaw mu ne ko boo demee ca kala ko joxoon nga joxaat ko ne ko junni bi lewul te fosuma yéene lekk lu lewul ci lu wér maanaam kooku jëmm la woon yoo xam ne man bi ma nekk ak moom li ma daan gis mu di ko defee sama nett li ci Sëñ Tuubaa rek laa ko daan dégg laa ko dégg ndax man jàppoon naa ne sax kii moom du sëriñ ndax boo dee gone kaw la ñu indi la fii nga yaakaar ne que sëriñ moom boo dikkee ginaar yi daa war a jolli njarum soo mi daa war a jolli mbir mi daa war a neex nga ñëw ñu ne taalal ci rey ngor boobu togg naa ko fii wataay te moom woon nañ koy togg kër gi ay sàkket la woon xam nga lu amul seede baaxul ñi kilifa yi fi toog doon samay waajur dañ daan ñëw di ma fekk ci kër gi am na ma ko nekkoon fii ñu koy gas ci biir kër gi gas mu metti lool waaye su xew lu jotee ci mbër boobu mi ngay rocci def ci cin li muy am mooy noflaay lañ ciy def tomate njàmb lay am keccax xorom leneen du ci rax léeg-léeg gis koo xam ne day tibb gañ baa nga tibb yàbbi am na fii ba tàyyi sëñ bi daan na xëy ne nit kañ dem xool sama nji ma nga jiwoon biig ndax sax na fekk lim seexoon la yàbbi suul ci suuf yow doo xam lim lay wax lan la waaye moom xam nji miñ jiwoon fii kaa ñu xool ko ba xam sax na wala déet kooku ku mat a waxtaane la jëmm jooju ku mat a xam la ku mat a bàyyi xel la waaw xam naa ne it am na lu nekk ci moom loo xam ne lu rëy la ko fonkoon kilifa la it ndax toog nañ Tuubaa ba tàyyi suñu baaxee na dër mu yëkkati àddiyaam jox ma ne ma joxal ma sëñ bi ziare ma ko sëñ Abdou Baax it toog naa ba tàyyi suñu Alaaji Mbàkke mi yem sëñ Fàllu ñëw mu xëcc ko ba mu ñëw poñe ko dugal loxo yi ci poos yi Alaaji Mbàkke génneel xaalis bi génneel joxe mu fekkoon fee mu ree ne ko sëñ bi nag man wax dëgg yàlla yoruma dara mu ne ko Alaaji génneel mu xëcc génne lim yor lépp mu ne ko sëñ bi lii rek laa yor di ma ne ko waa boo ko fa te wuti leneen daal di jël loolu dara tax ko ci àdduna ma bëgg nag li sëñ Abibou meloon ak lim yoroon jaboot gi fi ne man leer na ma ne ku ci ne am na loo ci yor waaye nag sëñ Abibou mi ko yoroon moo leen ci ëppale danaa toppoon ay magam da leen a tarbiya toppoon ci seen ginnaaw fii tàngal naa café fu la ci roq ba jëndi mburu fii ci ginnaaw di ma ñëw dugg ci biir kër gi damaa gis sëñ Abibou gàddu palaatu café gi jëm ci néeg bi ndeke boobu sëñ Cheikh Mbacke ñëw na fii moom dalal ko ci néeg bi te yëguma ko di ma ñëwee mu ne ma ñëwal ma ñëw bi mu dikkee ba ci néeg bi sëñ Cheikh Mbacke mii nekk daa teg palaat bi ci buntu bi di ko buux di raam ba ci kanamu sëñ Cheikh
keroog suñ seex moo jël kafe gi xel li naan xel ko sëñ Abibu ni mu sa génnee si giwul ba ne sëñ seex génnaate mu gunge bu fii ci buntu kër gi mu génn dem muy sant yàlla bu baax moom nu mu ko doon waxee maa ngi sant yàlla suñu borom bi mu bind jaam ñi di sant Serigne Touba mi jaam ñi yaakaar di sant Serigne Xaasim Mbàkke sama sang bu baax ba noonu lii la ko daan limee kooku ku mat a waxtaane la ñoo ngi ñaan ci yàlla suñu borom ku fu teew yàlla suñu borom faj say aajo te taasu ci barkeem ci barkeem Cheikhul Khadim man mii sama digg fii ci kër gi lépp ci moom la sëñ Moustapha Mbaye gis naa ko fi France laa doon jàng moo ne sëñ Moustapha Mbaye ñëw fi ma ne ko boo demee Kaolack am na sama taalibe bu fa nekk mu ñuy wax Mbaye Dieng am na doomam ju ma tuddee ji ñuy wax Habibu muy jàng nasaraan nee ko na ko génne tam yët ma ko sëñ Moustapha Mbaye jóge fii jaar Kaolack tabutoo ki wax ko sam papa ñu génn ma école indi ma fii ci moom bi ma ñëwee fii ci bagage yi fekk naa ci biir balisam benn photo boo xam ne bi ma wëlbatee ci ginnaaw gi maa ngi gis ñu bind ci Habibullahi Mbaye Dieng ma xam ne photo bi sama photo la kon jiitu na ma fi laataa ma fiy dégg sama dund bi ma ko garanti waxoon naa leen ko fii ndax sama bàjjen mi doon nekkoon ak sama waajuru jigéen mi ngi ci baas bi amoon na gone sama papa tuddee ko waaye sëñ Abibu moom ngay wax xoolal sëñ Cheikh Mbacke Xaasim sëñ Abibu damaa woo sama doom jiitu ma tëdd fii ci kër ñu dàll sëñ Abibu woo ma toggal ko ba ma toggee ginaar yi ba pare ceebu ginaar laa togg moo may jox la koy def moo may jox suulu bi moo may jox ma ko toggee ba noppi xam nga nu mu daan defam day jël ñaari bool teg jël benn bool bi ne ma raxas mu ne ma yàq ma ceeb ba mu yegg mu jël ginaar bi suul ci digg ni ma maasale mu ma ubbal ba mu jeex ma ub mu dindi benn xaaju ginaar bu ndaw teg fee ak tuuti ceeb ni ma dama yóbbu sëñ bi bu añee ba noppi nga ñëw ñu doog a añ ma yenn ko dem ko sëñ Cheikh Mbacke Xaasim ma jox ko Mbacke bari mu ne ah sama ndongal daa togg ba noppi ma ne ko waaw Mbacke mu ne ma balaa xewlu maa xewlu ñu ne boo demee xewloo gud ma ne ko déedéet mu ne ma xaaral ma xew bu xewloo ma def yeneen ma dab yi maa dikkaat ci ruq bi toog mu ne ma dangaa ñëw ma ne ma ñëwal doog ñu añ ñu daan def sëñ Cheikh Mbacke Xaasim ñëw nag ngi Kaolack ndangaan ma ne bërëb bi dem marché dajeeg moom ceeko teen ngaje ma teen boobu ci ko sëñ ba si mu def tànki neen solo jàllaa bi booba yërut de mu ne te ñett daan waa sanga ba tey da koy nga ci mu ne ma gisoo ma de ma ne ko man koy Mbacke gisuma la barke maam Xaasim Mbacke ba geesoo ñaari minute gisatuma sëñ Abibu ñaari minute gis dama geesoo gisatuma sëñ Abibu te oto jaaru fa wala jaaru fa dara jaaru fa kooku du nit sëñ Xaasim Mbacke baayam sëñ Afiya Mbacke maamam mu sa toog sëñ Xaasim toog bu nit sama maam Xaasim ko naan jógal sama yaa say saw daal di jooy ne ko añ Mbacke mu ne ko kii watul ko ci sama wet kii waruñoo dem jërëjëf moom mi ngi noonu kon ni mu ko waxee daal noonu li ci nekk li dëw ci nag yëpp xajul ci cin bi waaye liñ ci bëgg a dolliwaat rek mooy waaw liñ doon wax nga xam ne sëñ bi neen naa ko yegg bi sama bàjjen bi nekk ci base bi dama am benn bis xam nga sama papa doon def doomam bu juddu day defaral këyit am na gaal gu mu ko daan dugal di ma jógee fii ci daara ji ba dellu may wër samay këyit pour wuti carte d'identité ma gis këyit boo xam ne dañ cee def Habibullahi Mbaye Dieng waaye yaay ji Fatou Gueye lañ ci def mu judd en 83 bi ma ñëw sama bàjjen ma laaj ko mu ne ma amoon naa doom bi tudd Habibu sa papa tudd ko suñu Habibu mu dellu ñu teg ci ay weer xaw ma ay bis yow ci nga feeñ jamono mu tuddewaat la suñu Habibu keroog bésum ngénte bañ ngéntee tegul ci ay fan suñu Habibu ñëw fa mu ne ko sëñ bi am na ku mu la tuddee woon kooko dem tuddewaat naa la kii mu ne ko kii de dana fi toog moo nekk suñu toogaay bii ba tey yàlla yàgg ñu jóge ci daal sëñ Moustapha Mbaye la ne ko jaaral ca Mbaye Dieng nga ne ko na génn Habib moom jox ma ko da ñëw fii ci daara ji ma génn ñëw fii ci daara ji ma ñëw fii tànk bu métti laa fi indaale woon moo tax boo génnee fii jàkkaarloog marché bi day sori waaye soo waxte dem ku mënoon tarbiya nit la damay diri tànk bi sax di ko wanaale pour mu yërëm ma waaye def naan ma demal acc waaxul may diri tànk bi di dem bi ma ñëwee fii sëñ bi amoon na làkkum ñàmbi bu mu defoon fii baare ko bu yaatu des dell ak ñax mu ne ma abi bu mën ngaa bàyya ma ne ko waaw mën naa bay de Mbàkke sawar ci loolu ma ne ma waaw dafa am lu ma bëgg nga bàyyal ma ko daal di wuti bopp denc ko fii 4 heures du matin dama sëñ bi yee dugal mu fee ca gannaaw amoon na pour du zinc fii ci ginnaaw suñ seex mi xam na li may wax bu baax
daal di dugal buntu bi tëj xombe ko daal ma jax mii nag laa bëggoon nga bàyyi ma ko ma nekk ci biir maanaam natt foofu rek laa xamee ne kii moom bu dee am na lu ne ci moom lu bokkut ak nit ñi samay rongoñ foofu la fere bi may liggéey di liggéey ba ndekki jot kenn woowu ma ndekki lii kenn mos koo gis ñëw ci kër bi liggéey ba ndekki jot kenn woowu ndekki te doo dégg sax lu yëngu te man day acca nga xalaat gannaaw sa waajur bu ndekki jotaan nga ndekki añ ci dugg rek tax mu commencé jooy di jooy waaye li may jooy lépp nag yàlla dimbali ma maa ngi liggéey li may liggéey di liggéey ba añ jot man xanaa bu añ jotee dinañ ma woo ba añ jot ba nodd ba weesu kenn woowu ma mais daa wéyal rek nekk ci ba nga xam li may liggéey lépp sama ronkoñ jaa ngi wadd ndax ni mu demee keroog bi ma noppee sébu nga xam danaa yaa ma ne man daal xaaral ma compté rek xanaa bu jeexee dinañ ma tijji sébu bi ma mujjee dajale bi ma ko dajalee ba siggi ci des ñaari bu tijji buntu bi ci laa xalaat kii di tax ma pare rek mu tijji buntu bi non du neen ndax journée bi yëpp maa ngi ci biir laal buntu bi ma pare sébu bi rek mu tijji buntu bi ba mu duggee daal ne ma waa góor yow ko mën a bay nga daal yóbbul sama nijaay ji ñuy wax Alaaji Dam Kebe keroog sëñ Modou mi la ma booleel moo ma yóbbu dénkaan na ma sax sëñ Seex ci daara yi ci njaareem ma am fa ay fan ma soog maa jàllale foofa moom sëñ Modou mii da daan def bu ñëwee dal kër sëñ Xaas Mbàkke fii sëñ bi nekk fii du génn damay toog ba mu yàgg ma dama Abibou ma ne Mbàkke ma dama woy dama Modou Mbàkke fee foofu mais nga laaj ci Modou Mbàkke bu la paree nga wol ma su ma ñëwee damay nuyu sëñ Modou ne ko sëñ Abibou moo la yow su ma ñëwee daan na sëñ kan moo ko wax ne ko maa ngi fi mën a baax dama jékki-jékki rek ma ne ma dama wala Modou Mbàkke nga xam daraan xam loo xam ne daawul génn kër gi jëmm la woon joo xam ne daal mën nañu wax ci moom lu baree bari waaye li duuf ci nag yëpp xajul ci cër li bu ko defee ñu xam ne doomam yi ku daan jël ay responsabilité ci ñoom la woon daawul bàyyi joxe doomam rek bàyyi ko noonu déedéet kenn ku nekk dafa daan saytu di xool di nekk ci yow tey daawul gënale doomu boppam ak kum doon suñ seex mii biñ nekkee ci kër gi damaa foogoon ne sax sama magum taalibe la ndax liñ doon dundee ak li ko sëñ bi daan teg li muy métti ci man ci moom la daan gën a métti ndax daawul nelaw sëñ bi da ko daan xëcc teg ci wetam man sax léeg-léeg ma gëmmatu dem tëddi waaye moom fi lay toog suba xëyee maak moom ñooy àndal kon yéen ñi nga xam ne sëñ Abibou am na leen da ngeen góorgóorlu te xam ne kenn gënu leen waajur jëmmul woon yoo xam ne bu ngeen ko ne jàpp ko li nekkoon ci moom su wàccee ci yéen ku ngeen gënoon ku leen gën barke sëñ Xaasim Mbàkke am na looy kon yàlla nañu yàlla tas barke yàlla suñu borom yokk ay leeram yéen ñi fi nekk di ay njaboot tamit yàlla suñu borom yàggal seen taxawaay ci barke Seexul Xadiim di sant góor ak jigéen mag ak ndaw ñoom soxna benn ñoom ñii ñëpp wax dëgg yàlla daanañu taxawaay bu am solo ku bari jàmm la woon it danaan kaf ñu bari dañu foogoon ne sëñ bi dafa tàng dafa waaye déedéet ku bari jàmm danaan kaf di fo di rey maa ngi fàttaliku ci Touba benn taalibe sëñ Modou bu fa ñëwoon di laajte sëñ Modou bi mu ñëwee ñoom yaa biltu bi mu rombee jàll laaj yaa biltu mu ne ko sëñ Modou nekk fi waaye waajuru ma nga dale mu ñëw ci sëñ Abibou ne ko sëñ Modou laay laajte mu ne ko sëñ Modou mu ne ko sëñ Modou Abibou mu ne ko yow foo jógee mu ne ko man Dakar laa jógee mu ne ko Dakar doo ci boole ku waa ji yéen dañoo ne Dakar laa dëkk ku waa xam ne waa ji daanaka dafa xamul lu muy wax ci kii gi moom affaire bi jaaxal na ko xamul lu muy wax waaye ku bëri jàmm loon danaan xam naa ci dara koo xam ne la woon lépp soxla bu dugg ci noppam suñu borom da koy faj kon yàlla suñu borom yàggal taxawaayam bés bi yàlla nañ ko yàgg amal suñu Modou Mbacke yàlla nañ fi yàgg loolu tëwéer sarak yi yàlla nañ fi yàgg loolu tëwéer ci barkeb Seexul Xadiim ñoo ngi jégalu ci kàddu yi nag lu ci dëng na ngeen moo ko jéggal nga xam ne ñun ñoo matale li ci jibi ñu sant ko sëriñ bi nga xam ne lépp moom la salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ bi jërëjëf jëng kàddu yi am na solo